لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ولا مين دا لا سنت يالا بو باخ جيلو تي انت بي صلى الله عليه وسلم دي ام بكت بو باخ تي يينه جيغا خامني دنجو ام تي ليغي الاسلام نيك تي جامونو ييب تي كو واديال وقتو وني ني ني جيغي اي جيغو با تاي ني تولو تي فاس بو خامني ني بوكو نا تي فاس مودجي ci jëmmal liggéey bi nga xamni ni fassiyé nañ ko ci l'islam di ñaan suñu borom tabaaraku wa ta'ala yagul bi suñu kilifa bi nga xamni ni mo am xalaat bi señ muntaxa mbacke ak kilifa diiné yi nga xamni ñoom la bokkal bëgg bëgg ñëpp ci réew mi mu melni nak jotaay tay bi jotaay la won bo xamni ni liñ doon dox ci at yi yépp dañ doon dajé tay ji pour yéme finaliser cadre yi nga xam doon nañ ko def ci kéri diiné yi ak ñi nga xam amon nañ yitt ci dox ci waye nak ñu am lu nek sun kanam lo xamni ni bëgg na ñëpp way nek mu bayiko xel bu baaxa baax xamni nak li ni sante ñi nga xam ñoo non ande liggey bi kaddu gatt la ci duggal moy dañoo wone ni ñun li wone ni ñëpp ko bok motax mbir mi demé ni tay ji nax dafa bok sun kaddu jëk ban dajé fi jëgi ak gan jëgi Touba ñi wax ni lepp lo xam ñing ko yéné def bu kel dem ci média bu kenn dem ci télévision bu kenn dem ci radio ndax bëggu ñu dégg fa dégg ñu fa ñu japp ne lu paré la leen doy mo taxam ñu nañal information yépp ñu mo dem télé ñu mo dem radio ngir bëgg kilifa yi xam ñepp xam ku ci bok xam ba nopi ñu door dem ci télé di ñu gis ndax réew mi dafa nek réew mo xamni ni ci bo démé ci télé woté day japp ne da nga paré diko wo bu ko nexé mën na ñëw bu ko nexé du ñëw kon liko gatt liko guddal lepp mo don wër kilifa yi diine yi ba tay yi yalla may nu ndam li ba kep ku fi nek ci rew mi di doxal l'islam rek yeengal tay nak ñu dajje fek ño xamni ni ñepp dañu dajje waxtana tay lepp li xamni mom lañ don mebeut ba deppo ay kaddu ba deggmal nak assemblée générale bo xamni suñu kanam amu bunu gis du waye ñi ni fi nomé tay ji ñoy doxal ba egg ci loolu wa piyawu wa ñata ak abdi kunta waati na ba ak mohammed moussa diop ak waati ma ala ñu jëgé ak seen seen jëgé ñu présent par commission juridique bi président bi ko fa kay ak vice président bi ouma diop ak ko ak personnel de religieux ñu am ñoy ñu bokk ci commission bokk bi imam bour imam gouraka imam fallo lo imam matar gay Commission juridique, président Moustapha Kay, vice-président Omar Diop, vice-membre, Tanki Joando, vice-membre, commission administrative, secrétaire général Diop, secrétaire général adjoint Moustapha Kay, secrétaire Mordodien, secrétaire adjoint Bakary Ngom. Commission au bureau affaires financières de Walkam, Fabien Sal, Mme Rousseau, Tiab, bureau de contrôle et de vérification. Bureau de contrôle et de vérification. Granba. Molo Sek, Ibn Diop, Bureau d'information, Ibrahima Ndiaye, Abdou Khol, Moustapha Fall, Serigne Maye Dieng. Bureau distribution, Imam Mahmoud Gueye, Mohamed Gueye, Salou Gueye, Omar Sek. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man la Imam Mohammed Mbaye nek
ki nga xamni mo jité ligue des imams et prédicateurs du Sénégal and ak keur azakay ñu wara jëmmal yene bi nga xamni serigne muntaha amna ko ci dolel azaka ci Sénégal yépp ba li azaka di dox ci bir l'islam kompon mu man ko diko dox ci lolu mo waral jotay bi tay nan lañu jappé ci jotay bi jotay bi nak liko waral moy réunion préparatoire lone réunion de synthèse la won ndax liguey bi ñu ko commencé won depuis atum yalla liko waral moy ki nga xamni moy serigne muntaha yalla nako yalla doli wer mom mo am xalat bu rafet ci gis ni benn ponk ci ponk l'islam yi sagane nañ ko te li ci yonenti bi wax rek jarna ñepp juk ci te moy waxon na ni lam yamna'u zakata awalihim illa mun'u min al-qatar bis bu ngeen baye joxe azaka nimu waré taw dotu len amal njari te yakarna ni Sénégal ku xol lolu di nga gis ni yonenté bi lam cété ko walaw lal bahaim bahaim lam yumtaru dinañ dem ba bu fekkul won jur gi nek ci sen bir yalla du wacce dox mais su cété légui ndox yi wacce yépp day saxal ñax so cété légui nawet bi ni mi démé day nawet day saxal ñax rek lool nak kon sagante giñu sagante sagane azaka war nañu mëna xamni kon lool bokku na ci liko war lool nak señ bi yekko yek ni taxaway warna mu am initiative taxawal ko bimu ko amé initiative taxawal ko mu xamni moy rif touba mu commencé ko fofu ndax Sénégal bo jëmmalul dara duñu gëm li mëna nek mu jëmmal ko fa ba ñepp xamni mëna nek waye mu xamni li nak mbirum l'islam la mu ni kon nañ ko yaatal ci région yi ak département yépp ba julit yépp xamni li ponk la ci seen diiné ko ko sagane da nga sagane ponk ci diiné l'islam lool nak buñu ko waxé ñun fi ci ties ak commission bi nga xamni ñoko and ñu gis ni nak suñu teubé rek formé bureau liggéey ñu bari dañ nañ ñi dey dañoy def seen yefi bop bëgguñ ci duggal ñu éviter loolu ni leg nañu fexé ba képp kuy nitu diiné nañ dem ci waxtaan ak yow képp ku fi nitu diiné fi yegg nañ fa waxtaan ak yow ba yeggal lako nga d'accord ci ba paré manam and ci ak sax yakamti won ko gën ko rafetlu ndax limu jugé ci kilifa ñu jugé fa ni imam yi nañu dem ci ñoom ñu dem ci imam yépp nga xamné ay porteur de voix lañu waxtaan ci ak ñoom bu ñoom ñepp ño rafetlu ko imam ratib yi nek ci ties newna imam buñu demul ci mom duma ni dem nañ ci ñepp mais man na ni newnu kuñ demul ci yow biñu fa juggé ñu ni légui nañu dem ci opérateur économique yi nga xamni ñoom ñoy faral di génné azaka ñoomit ñu ci bari contacté nañ leen rafet lu nañ ko biñu fa juggé dem nañ ci yeen délégué de quartier yégal leen ko ñu ngi def ay djégu pour autorité étatique autorité locale autorité coutumière yépp ñu ngi def ay djégo pour gissé ñom ñi ci accessible jot nañu dem ci ñom ñi ci dess introduire nañ ay demande d'audience pour mëna tok ak ñom yëgal leen ndax rew bo ci def dara ñi yulif rew ma dang ci déggum ñom loolu def nañu djégo yoyu demande yaangi ci ñom ñu ngi xaar ñu woñu bañu ñew jëma waxtaan ak ñom pour wax leen liñu bëgg ak njariñ limu mëna amal rew mi ak lañ lañu xaar ci ñom loolu ñu ngi ci loolu légui nak biñu défé loolu yépp gis aussi ñi nga xamni yépp ci walu l'islam seen xam xam match na jëmalis ñom ñu informé len ni len nak liggéey bi ñoko bok ku ci mëna indi sa xalaat ak sa yitté ci nga bok légui nak biñu défé loolu nak ci lañu convoquer tay ji réunion bi mu doon réunion de synthèse manam liggéey bobu ñu doon liggéey yépp ñu expliquer ko nit ñi
ndax ki ñewon demb ak ki ñew tay nek au même niveau d'information légui loolu lañu def xamal fañu tamblé won ba fiñu yam ni fiñu yam réunion bi aussi dañ ci djublu won pour manam copter def proposition membre yi nga xamni ño wara jité instance yi yi nga xamni ño wara liggéey kéro azaka membre yoyu amna ñu ñuy copter ño xamni ñom lañu bëgg ñu commencer liggéey bi en attendant que a force ko ñuy dem di gëna am experience di gëna améliorer liggéey bi légui nak ño ñu copter buñu fi juggé dañu bëgg convoquer wat benen réunion bo xamanteni réunion bobu ci lañuy jappé datu assemblée générale assemblée générale bobu dañ ci bëgg mu doon ñaari fan yo xamni fan bu jëk bi parce que buñu joggé fi war nañu informer d'abord war nañu informer nit ñi bañu xam li xew parce que dañoo bañoon jital inform jital communication bi ci information donc dañ informer ñepp xam li xew ba buñuy communiquer ci sunu assemblée générale ñepp xam ni ah ñi li ñi wax moy lol lañ déggo on defé kenn du lu xew légui nak dinañ informer aussi bureau national bi bi nek Touba wax leen liggéey biñu fi liggéey dinañ am manam assemblée générale bi dañ ko bëgg def ci ñaari phase ben phase bo xam pour valider bureau provisoire bi ñu proposer tay buñu ko valider deuxième jour bi ñu introniser ñi nga xamni ñom lañu copter ñu wara liggéey liggéey bi bu ko défé bureau bobu officiel continuer liggéey bu ko défé fi nak mom comité de pilotage bi nga xamni mo doon saytu liggéey bi ba légui moy continuer ba kérok mu fi tek bureau bu officiel bobu nak moy liggéey liggéey bi bu ko défé bobu moy rendre compte chaque année ñu li nga xamni mom la liggéey ci azaka lool dal moy li nga xamni mo waralon jotay bi ñuy sant yalla ndax jotay bu am solo la na xalaat yi fi genn améliorer na lu baax liggéey bi lool nak ñu ci sant bokk yi nga xamanteni bayyi nañ seen soxla ngir liggéeyul islam ndax ñi fi nek ne amu ci kenn kuñ jox pass amu ci kenn kuñu jox dara yow liggéeyul islam ak développement bu nek ci mo la indi ak xamni man amila salihan fali nafsi lu way def hein ci kontam euleuk la koy fekk ci alakhirah motax ñi fi ñew ñep lool mo leen fi indi fasiyene liggeeyal l'islam fasiyene dolel ponk bo xamni ponk buñu sagane la ci biir l'islam ta bokku na ci li neewal dole julidi moy sagane askar ci azab fatle instance yi nga xamni tay di valider instance wa manam bureau bi dafa am ay commission dafa am li ñu wax majlisul a'la moy conseil supérieur mono manam mom liggeyam mom moy def ay orientation lepp luñuy liggey moy joxe ay orientation legi amna benen commission bo xam conseil juridique la ndax azaka ku ne xamne ni yalla moko faratal wax nuñu koy genné wax ku koy genné wax waxtu yuñu koy genné waxtu ñaata lay genné wax kañ koy jox kon bayiko kenn moko lijeentil bopam sagam non la deme nak kon ñiko wara saytu dafa wara ñu xam sharia li ñu doon motax ñu jël ben commission juridique bo xamni ñom dañuy xam yoyu condition yu kañ lañ koy genné nu ñu koy genné kuko wara genné kañ lañ ko wara jox ñoñu ñoy ben conseil juridique bo xamni ñoy tax ba lepp di jaar ci sharia lool nak formé nañ commission bobu ba tay ji vraiment set nañ ñi sen xam xam match ci walu gogu ci walu gep ñu duggal leen ci commission bobu amna nak président ak vice président bu koy buy jité liguey bob waye amna benen commission moy commission administrative commission bobu nak liguey bi manam moy nek surtout nak sur le terrain ndax mom ñi nga xamni comptabilité bi lepp luy comptabilité bi ñom ñokoy saytu waye lepp luy collecte ñom ñokoy saytu waye lepp luy distribution ñom ñokoy search waye lepp luy contrôle parce que liguey bobu dafa def liguey bo xam dafa yaay contrôle parce que xaaliss bi nu muy duggé fu muy génné bu génné fu mu jëm ak yoyu dafa am bor contrôle bo xamni chaque année dafa wara def ben genre audit lay doon
ñu xamni liggéey bi xaaliss bi fi la jaar jaar na fu leer bu ko defé loolu dafa am commission bo xamni moy saytu loolu wayé def nañu commission de distribution yi ko xamni ñoom dañu sann ci gox yu wuté yi ay nit ñoo xamanteni dañ xam réalité yi nek ci gox bobu nga xam dinañ mëna xam ñako yeyo deug deug parce que loolu lu lu am importance la manam jël ko mais fexé ba mu yegg fa mu jëm loolu ci am solo la motax ñu tan ay nit ñoo xamne xam nañ ni ci seen manouté wayo xamit xam deuk bi ñu jox leen loolu nga xamne bu buñu ko dajalé ñom xamna ñako yeyo bu ko defé ñom ñokoy yeggalé fam wara dem inshallah lolu moy nga xamni commission yi nga xamni défar nañ ko di ñaan yalla nak yalla ñaan defal tawfiq ndax dina am ay bëcë bu sensibilisation yo xamni di ngeen ko def pour nit ñi wara mëna xam fi ngeen jëm voilà légui dafa am commission kok sax da bako faté won commission de d'information et de sensibilisation manam amna commission bo xam lolu moy liggéey légui mom buñ fi juggé lepp luy manam communication def ay khutba jallale ko ci jumaa yi dem ay émission jallale ko ci média yi def ay ci télévision yi jallale ko fi ci suma télévision locale yi def fa ay table ay table ronde ay émission yo xamni dañuy gëna leral askan wi liñu taxaw juk ak importance azak ci bopam ak solos liñuy dox ba ñepp xamni li ñuy dox njariñu l'islam la njariñu julli li ndax azaka manam pour won lañu azaka suko julli di saytu won duñu duñ ñak ma jox la ci ben exemple dafa am ben dekk dañu def simulation jël ben milliardaire ñu jël fortune biñu calculer azaka biñu wara génné nenañ limu wara génné ci azaka manam man na financer 45000 projets yo xamni à hauteur de 5 millions par projet mais c'est dans le développement du Sénégal ta ben nit lañ jël jël azakam def simulation ñi ni azaka ji mu liñu génné ci azakam man na financer 45000 projet mais so jëlone département bu nek financer fa 1000 projets à hauteur de 5 millions mais le département dem na yoon ta lolu amna ta kenn lañ wax tay ñoo ñu bari lañ ta ben dekk rek donc lolu mo wone azaka ñun sagade giñ ko sagade bok na ci niñu galankor lu bari donc lolu dal nga xamni dal lolu yep bëgg nañ ko tass ci askan yi ba leral ko ci seen bop ba ñu gëna joxaat yi te azaka lolu nak ñu ngi leen ci xar yeen media bi bu baax ngeen japp ci bu baax ndax